asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu leen siyaare ba xam naa di yëkkati sama kàddu ci bi xaf de sawti ci baat bu suufe di ko yëkkati itam ci awtiis ci li nga xam ne xew na ci diggante loo xam ne bu la neexee neel ñaari njaboot la bu la neexee neel benn la ndax sunu borom subhanahu wa taala leena boole woon jamono boole leen itam ak bëgg muy ixwatul irada ginnaaw bi mu leen boole ñuy ay jullit ñoom ñaar ñëpp di ay kàngam yu mat sëkk ci yoonu murit ci biir lislaam ak Cheikh Ibrahima Faty ak Cheikh Ibrahima Fall àddina di dem ba feeñal ci ñoom ñaar ñëpp ak njaboot ga dem ba waroo gis-gis fàdduwul ci xol yi sax waaye mujj nañ koo fisal mooy kenn ku nekk yëkkati na kàddu wax mbir mu ci nekk nag dañuy dellu asliyan ci cosaan li rek cosaan li mooy maam Thierno Mbacke moom Seydina Ousmane Noureyni xëy na lañ génneel ay kàddu yoo xam ne moom moo ko wax moom tam kàddu yi mën naa am ne moo jur lii lépp rek kàddu yi nag lim jur rafetul moom sañu maa wax ni kàddu yi rafetul waaye lim jur moom rafetut man nag bu kenn séenu damay dikk naan damay wax naan diw moo ëpp cër ci yàlla diwa def lii wa diwa def lii ndax damaa xam ne képp koo xam ne maam Thierno Ibra Faty sa kilifa la Cheikh Ibra sa kilifa la képp koo xam ne Cheikh Ibra sa kilifa la maam Thierno Ibra Faty sa kilifa la te kenn ku nekk la ne fa moom ilahiya nag ku ci téye dara téyaale nga lépp ku ci ñàkk leen na ñàkk nga lépp waaye man tiitaange gi dafa ñëw dëggal sama yaakaar rek ndax fan yi rek laa toog ak ay sëti ñu bari ci yoon wi ñuy waxtaan ba ma ne leen yéen ñi nga xam ne de yéenay waajtaayu yoon wi ëllëg ndax yéen a war a toogee jotaay mag ñi di ay sëti Cheikh àddina iñaane na leen lool teg na leen bët te leen rek a leen mënoon a muccal muy aadaabul mardiya yoo xam ne day tegu ci kaw teggin day tegu ci kaw xam-xam te tey li ëpp ci njaboot gi duñ jàng daanaka sax gag lay doon ci yoonu murit ñu toll bàyyi na ci ñu bëree bëri ñoo xam ne ñu ngi ci biir boof ci biir kër kilifa yooyu doon fa nag kuy topp gu wér tam boo xam ne ba xoolee nazariyan lu mucc ayib la i'tiqadiyan itam pas-pas bu leer la waaye ilmiyan xamuñu ci duñ ko xam koo ci wax leeral du ko mën a leeral fi mu ne ku mel ne Cheikh Ibrahima yi ku àddina yi juum ci moom la am na ñoo xam ne dañ ko umpale lool te lool sax ku ko def xëy na sariya du la ci jam ndax ci xóot-xóotu diine la nekk Cheikh Fall waaye nag gàllankoorul jullit kenn wala koorub kenn wala lenn kenn moom gàllankoorul ko moom la mu ne diggam ak boroomam la loolu nag su ci aji xam yamee bu yàlla dimbali dana ko mën a nangoo ni nga xamee ni Cheikh Ahmadou Mountakha mi fi ne da koy nangoo noona su ca ko suñu boroom xamalul dara ñëwee itam mën na ko linkaar moom jàpp ni de dafa yab boroomam suñu boroom nag ku ko xam di nga ko wekk suñu Cheikh Ibrahima nag aarif la lam nekk nag day xóot-xóotu diine man saa su ne ma wax ni nekkul lu ñu war a wesaare dañ koy tattoo ndax sariya tax sariya su moom da koo wegloo am loo xam si bis boo ci waxtaanee ci biir aqiqa faaw da nga dajji sariya te sariya suñu borom dafa bëggoon muy dund moo tax man Cheikh Ibrahima du ñëpp laa ci waxtaanal ndax am na ñoo xam dañoo koy waxal ba kañ indil ay dalil layal fekk xamul ni soo ko defee du gën ci sariya waaye
loolu tax ko ci am solo ndax yàlla itam noonu la ko nammee nit yàlla yi ñëwuñu ngir ñëpp mën leen a xam fi mu toll nu maam Thierno lii nit ñi xam ci moom lépp di ko wax ci ay ndamam di ko wax ci ay jëfam lu tuuti la ci li ci biiram Sëñ Tuubaa lii nit ñi joxoñ ci moom ci lim bind ci lim def ci ay kiimaan yëpp la ca dënn ba mu fàddul moo ëpp Cheikh Ibra itam noonu kenn ku ne lay feeñ ci yow dafa mel ne montagne bu suulu cat li di feeñ la ci seen biir lépp kumpala suñu borom nag noonu la bëggee ba ci tey itam alxuraan li ci nit ñi xam li ñu xamul ëpp yonent bi li nit ñi net li ñu moom ci ay ahadis la des sa xol ba mu fàddul ci lu mu waxut loo xam ne diggam ak boroomam la moo ëpp lépp yàlla nag noonu la lu tuutee ciy feeñ lu tuuti loolu li fi feeñ nag ci la ñuy di taxaw di siise waaye li amaayu solo kenn ku ci nekk mooy yow fa nga ne Sëñ Tuubaa ñu àndandoo moom bàyyi na tefes gu ne ak la fa xew mën naa cee net li yu bari yoo xam ne nit yàqule na te tooñ rek moo ko yóbbee am na ci benn jànkatu xaside boo xam ne bu ma tuddoon aw turam dañ ko xam ku mokkaloon xaside yu mag yëpp la sori woon ca itam lool amuk may moom de nit ñi daanañ ko jéeñ wilaaya benn bis ak màggal la ñëw ci benn ci màggali yoon wi ña ko fa woon ngir mu jàng ni ko mën ngaa jël jàng mun leen tisbaar gi dafa jege si te man su ma xasee ba tàmbali xaside yi du ma ko dog bàyyi leen ban julli tisbaar ba noppi ma doog a jàng ñooñu ni ko déet jàngal rek loolu kenn du la dog mu tàmbalee jàng ñu nodd waaw kilifa ga yilif foofu dafa yeb kilifa ga jiite dal ba di kilifa ak ñi ko woo dañ leen bu ngeen demee nee ko na taxawlu ñu nodd ñu wax ko loola naqari ko ba mu taxaw yëkkati ay kàddu ni man bu may jàngati xasida bu ma kenn daggaloo ngir julli bu ma kenn daggaloo ngir nangam sëñ bi di ko dégg ndax ci rajo bi doon wax bi muy wax ne ni kii wax noonu ko mu doon ñu ni ko diw de mooy wax na mu ne moom lu tax mu ñëw ba suñ tefes gii di fa waxee loolu ndax fii de tefesuk sarixatul mutahhara la moom dañuy julli di woor dañuy nodd ni incha allah dootu ko defati mukk waaye jëmu jooju nit ñi doon jéñ wilaaya ak ni mu meloon ci xaside yi mujj na kenn du déggat sax baat bi mel na ne ci moom ci loolu lañ ko salboo noonu itam la amoon imam boo xam ne jàpp na ne ko ragal yàlla ko àgg ci yàlla la masa di ngat mbirum Cheikh Ibra daje kenn ci nga xam ci kilifa yi yoonu kër Cheikh Ibra la kooku itam duma ko ba faatatu kitaab rek mokkalatu ko te xaafis la woon waaw iyyaka na'budu rek la mën a yem saa bu muy julli ba tari yem foofu faaw mu séddee imam gi mu joxe ko waaw kon yooyu amul solo li ma tiital ci lii te kii mooy bi ma gisee nit ñi génn nga xam ne ñii di wax moom daañ laal tuuti ak xeebeel kenn ku ci nekk jëme ci moroomam loolu tiis na ci man su ma sañoon duñ ko def mukk lii Cheikh Ibra béggu ci maam Thierno bégul suñ Basiru Anta Ñaŋ bégul suñ Móodu Menda bégul kenn koo xam si xam nga yàlla nag kuy bég amul lii tiis la lay gën a nuru lii daal ma sañoon moom mu nekk lu fi yam lu xam ni ku ci waxoon sax te mën koo supprimer waat ci yenn kii yi nga supprimer ko àddina bañ koo nettali yàlla buñ ko àddina nettali lii ñaaw na rafetut ñoon dañ leen topp rek waaye xamuñu leen tële nañu ci xam leen buñ leen xamoon rek xeeb leen yàlla lépp loo xam si soo demee ba daj ko dëgg xeeb ko daa tàmbali ci jëmmi boppam ji moom suñu borom doomu aadama du ko daj mukk subhaana man idrakahul mamaalu wala ajzu an idrakil kamaalu waaye foofu la dugal ay yonentam fa la dugal ñëppam fi mu ne saxaaba yi bu leen jàpp ni dañoo peeg yonente bi saa bu leen daan laaj yenn laaj yi dañ koy delloo ni ko wallahu wa rasuluhu aalam yàlla ko yonentam rek a xam ndax xam nañ ni li ñu bari xam-xam li ñu góorgóorlu suñu borom nëbbu na leen ak nubuwatu nag lay nubuwa mooy misaalu ak wilaaya te itam lañu alxuraan digaloon mooy wa yadra'una bil xasanati say'a jël lu rafet di ko jañe lu ñaaw waaye kenn du jël lu ñaaw di ko jañe lu ñaaw
maa ngi ñaan daal nu yemale fi tontonte yeeg yooyu yëpp te jublu ci liggéeyu yoon wi ndax fan jëm sori na lool te mag ñaa ngi ñuy nekk